moom Seydina Cheikh radiallahu anhu bi nga xamee ni radiallahu taala anhu ñëw na bàyyeekoo na kon comme niñ ko waxee ñëw na tilmisaan bi mu ñëwee tilmisaan waxoon nañ leen ni ci at mi topp ci atug aj gi la Seydina Cheikh radiallahu anhu ñëw tilmisaan boobu boobaa nee nañ wàcc na fa ngir ziyaare fa ci Faas maanaam Seyd Mawla Idris moomu wax nañ ne moom Seyd Mawla Idris mi ngi tudd Idris ibn Abdillahi al Kamil al Hasani moom shérif la woon te itam moom moo fondé Faas moo tax mu ne la mu assisu madinatil Faas moom mi ngi gane àdduna ci année 177 ci gàddaay yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam mi ngi génn àdduna ci année 213 ci foofee ci Faas radiyallahu taala anhu moo tax Seydina Cheikh doon ñëw di ko ziyaare ji moo tax al arabi ibn saih dellu ne la fa lamma tawajjaha lil hadrati al mazkurati bi qasdi ziyarati al masturati wa zalika fi aami wahidin wa tis'ina min al mi'ati qablahu laqiya bi madinati wajdata wal xayru laa yazaalu yarsudu ibbaanahu wa ahlahu dajana faak xabibahu al axassa wa matmaa basarihi wa qillahu al sadiq al akbar wal xalifata al ashhar abal xasan saydi ali xarazim al faasi al athar wa huwa jaamicu kitaabi jawahiri al maani wal maxsuusu min saydina radiallahu anhu bi axassi maratibi al qurbi wa tadaani mu ne ginnaaw bi nga xamee ni moom Seydina Cheikh dem na ci ziyaareem boobu nga xam ne waxoon nañ ko te booba mi ngi fekk ñi ngi nekk ci année 1000 maanaam fi aami wahidin wa tis'ina min al mi'ati qablahu maanaam ñi ngi nekkoon ci année 1191 moom Seydina Cheikh ci la dajeeg maanaam ci dëkk bu tudd Wajda mu daje fa ak xaritam boobu nga xam ne mooy ki doon seddal xolam moom Seydina Cheikh radiallahu anhu nekkoon ku ko gënoon jege nekk ci wetam doon soppeem bu mag mooy Seydi Ali Harazim radiallahu taala anhu moom mi nga xam ne moom moo dajale jawahirul maani incha allah danañ ko gis danañ gis ni mooy téere bi ëpp solo ci tarixa bi danañ gis tam ñi doon wax ne jaamiu Seyd Muhammad ibn Mushri moo gën ndax lim am xam-xam ak la ca xewoon gannaaw ga bu ko Ibnu Baaba waxee loolu yi danañ ko gis pour wax ne jawahirul maani ba boo jëlee beneen téere boo xam ne moo ëpp xam-xam yi lu ne ca biir ak yu mel ni ak loo mënti wax jawahirul maani mooy téere bi gën ci tarixa bi incha allah loolu danañ ko gis ci kanam léegi moo tax al arabi ibn saih dellu ne la wa lamma laqiyahu hunalika wa lam yakun lahu qablaha bi saydina taqaddumu maarifatin taarrafa lahu saydina radiallahu taala anhu wa dakara lahu ruya salafat lahu tadullu ala suhbatihi iyaahu waxat kaana unsiyaha xatta dakarahu saydina iyaaha min tariqi almukashafa mu ne bi nga xamee ni Seydina Cheikh radiallahu anhu dajee na ak moom te mooy Seydi Ali Harazim te fekk na lu jiitu xamante wuñu woon Seydina Cheikh daal di koy xàmmeelu nag fàttali ko benn gént boo xam ne daf ko géntoon boo xam ne dafa tegtale woon ne moom dana mës a ànd ak Seydina Cheikh fàttali ko te fekk jamono jooju daf kaa fàtte woon mu ne fa lamma tazakkaraha wa taxaqaqa anna saydana radiallahu anhu axbarahu sidqan alima yaqinan anna qad jaalaha rabbi xaqan fa inda zalika xaala lahu sayduna radiallahu taala anhu ama taxaafu min allahi tutcibuni min makaani ilayka fala xaajata li illa mulaqaatuka fahmadillaha ala zalika qaala fa xamidtullaha wa shakartuhu wa alimtu anna allaha taala tafaddala alayya wa annahu radiallahu anhu huwa alkafilu li walmutawalli jamia umuuri bi tasrihi minhu bi zalika ilayya mu ne moom Seyd Ali Harazim Barada nee na jamono ji nga xamee ni Seydina Cheikh fàttali ko na ko gént googu mu ci la xam ne kii lim ko wax dëgg la mu daal di am pas-pas xam ne li yàlla wax ne maanaam loolu yàlla dogal ci moom dana ñëw te dëgg lay nekk ci la ko Seydina Cheikh waxee nag ne ko lan ngay ragalati te yàlla mi ngi ma indi ma ñëw ci yow te ñëw ma fi lu dul ngir dajeek yow kon santal yàlla nee na ma sant yàlla gërëm ko moom Seydi Ali Harazim nee na ma xam ne nag kii mooy ki nga xam ne moom laa doon bëgg a gis te mooy ki ma yàlla gënalee te mooy ki nga xam ne moom moo may sàmm moo may protéger moo may tarbiya keroog nag moo tax Seydi Arabi ibn Saay wax ji nga xam ne imaamul Busayri moo ko wax ci Hamziya ne wa iza saxara al ilahu unasan li saidin fa innahum suadaau ci baxru xafif ne bu fekkee ni yàlla
dafa tàggatal ay nit ba ñuy liggéeyal koo xam ne dafa texe loolu li muy wane rek mooy ni ñoom ci boppam dañoo texe moo tax al arabi ibnu saih dellu ne fa tawajjaha maahu ila al xadrati al fasiyati fa lamma wasalaha aqaama biha muddatan li qadaai watarihi min ziyarati rawdati al idrisiya summa laqanahu al tariqata al qalwatiya wa alqa ilayhi ma qassamahu llahu lahu ala yadihi min al ulumi wal asrari saniya mu ne jamono ja nga xamee ni moom Seydina Cheikh radiallahu taala anhu ànd naag moom ñu dem Faas bañ fa demee Seydina Cheikh sax na fa ab diir boobu nag li mu wax ne aqaama biha muddatan 3 mois la ci junj ngir faj fa aajoom te mooy ziyaare ji Seyd Mawla Idris ginnaaw gi la jox Seyd Ali Harazim tariqatul xalwatiya mu jox ko li nga xam ne loolu ko yàlla sédd maanaam jox ko ay secret ak ay xam-xam yoo xamante ne yu yëkkatiku la mu ne wa xiina azama ala rujuhi ila xadrati tilmisaan axbarahu bi ann xaalahu lam yastaqim biha wa annahu la budda lahu min al intiqaali ila gayriha mimma yaxtaaruhu llahu lahu min al buldaani wa xiina mu ne nag wa xiina tashii wal muwaadaati qaala lahu ilzam al ahda wal mahabbata xatta yatiya al fatxu insha allahu taala mu ne jamono ji nga xamee ni moom Seydina Cheikh radiallahu anhu mi ngi dellu jëm tilmisaan ci la ko xibaare ne ko moom kan mbiram du taxaw benn place mënul ñàkk mu tuxu dem ci fi nga xam ne foofu la ko yàlla tànnal jamono ji nga xam ne mu ngi koy gunge nag daf koy wax Seydina Cheikh daf ko wax ne ko na nga taqoo kóllëre gii ma la jox mooy jàpp ci lii ma la jox ak asraar yeeg lii te nga sopp ma sopp gu tar insha allahu xamal ni fatxu dana ñëw ci sa loxo loolu mooy li nga xam ne loolu la ko Seydina Cheikh radiallahu taala anhu wax moo tax moom Seydi Ali Harazim Barada comme ni nga xamante ni noonu la ko Seydi Ahmad Sukayri waxee ci téeréem bi tudd Tijaanil Gawaani li sharxi Jawahiril Maani nga xam ne àggul woon sharx bi àggul dëgg yàlla dafa def tarjuma bi rek ak wax ci ngëneelu maanaam téere bi ak yu mel noonu wax na ne moom wa baada taxsilihi te kim ci namu taxsilihi damir googu mi ngi dellu ci Seydi Ali Harazim moo tax mu ne wa baada taxsilihi lima qusima lahu min xifzi alkitaabi wa naala alxazza al awfara min taxsiisi alazzi alladi taxbituhu bihi fihi xudaaqu alkuttaab wa axada nasiban min culumi ddiini wa xaraja min taqlidi altawxidi bi taxassuli aladillati ma alfatxi almubin mu ne ginnaaw bi nga xamee ni jàng na alquran ba pare moom al arabi moom Seydi Ali Harazim bi nga xam ne jàng na alquran ba pare mu am ci cër boo xam ne ña toogoon ak moom doon jàngandoo foofa dañ koo ñeewoon tellement que dafa amoon xel bu baax mënoon jàng mu jël nag jàng xam-xamu diine ginnaaw gi ci la génn doon wuti ay adilla ndax dafa bañoon rek di topp tawxiid noonu rek doon def le suivisme aveuglé mu bàyyi loolu dem na dafay wuti ay tegtal ci tawxiid bi mu jàngoon mu ne nag jamono jooju taata fi unfuwaani shababihi xirfata tijarati fa ammara al aswaq wa intaqala min faasin ila gayriha min al buldaan iqtinaan lil arbaaxi bil bay wa shara mu ne ci maanaam njëlbeenu ko ak waxambaaneem ci la doon jottalikoo mbirum njaay mbirum commerce nekkoon benn commerçant doon jaay mu doon dem ci marché yeeg yëpp di jaay di def commerce ginnaaw gi la bàyyee ko Faas dem ci yeneen i dëkk ndax wut bénéfice ak ci commerce boobu mu doon def maanaam wut xaalis daal mu ne nag fa aqbalat dunya ilayhi wa alqat bi zimaamiha ilayhi wa kaana majbulan ala hubbil xayri ma huwa alayhi min alfitrati wa niyati saaliha fatinun fi umuri diinihi mutaxaafilun an shu'uni dunyaahu fi gaalibi ahwaalihi mu ne nag moment boobu moom Seydi Ali Harazim àdduna daf koo dëgmal si woon mu nekkoon tam koo xamante ni ku amoon bàyyi la ci commerce bi waaye ku yàlla bëggloo woon yiw la maanaam daf daan faral di nekk nit ku bëgg yiw ànd ak fitra bi ko yàlla defal nga xam ne cosaan la ci moom mu nekk ku bëgg lu baax nekk ku xelu ci mbirum maanaam diineem waaye nag mbirum àdduna taxul mu amal ko solo noonu te loolu lii moo war a nekk mbirum ab julit warul def contraire bi mooy mbirum àdduna loo ko ci laaj xam na ko mbirum diine xamu ci dara mooy la borom daal yee doon wax ne da ngay gis ñoo xam ne mutaxammitin fii tiihihi mutasallifin wa muzabzabin fi nawkihi mutaladdidi fatin bi dunyaahu basirin naqidin mutaxaafilin fi diinihi mutaballidi xaridin isa ma sima xaffan jaahuhu wa isa yusaamu ilaahuhu lam yaxridi
mooy moom la borom daal yi wax ne da ngay gis koo xam ne dafa intelligent ci mbirum àddunaam nekk ku ci am gis-gis lu nekk dana ko gëstu ba xam lan la waaye mu ne mbirum diine daf cee sàggan di tayellu di ci gëlëm te mu ne xaridin isa masi ma xas fan jaahu bés boo wàññee darajaam mu mer moom waaye bés boo wàññee daraja yàlla ci kanamam day mel ne yëgu ko te loolu mooy li nga xam ne moom moo siiw nit mën na ñëw fii wax yàlla lu ko neex mais kenn du réagir te gis nga buñ ko waxee ci sa ab sëriñ sax wala ñu wax ko ci maanaam ci yow ci sa bopp nga xeex lu ne nga def ko moo tax mu ne loolu du mbirum jullit ab jullit mbirum diine lay gën a jox priorité te mbirum àdduna moo tax Seyd Ahmad Sukayrij wax ne wa fi xilaali taatihi li tijaarati kaana muula an bi mu taalaati kutubi suufiyati ci jamono ji nga xamante ni moom la doon def commerce mu ne moom dafa nekkoon koo xam ne yàlla daf ko xiirtaloon mu soppoon loolu daal di yër téereb maanaam nitu tasawuf yi wa nafsuhu tartaahu li samaa'i maasirihim saniya mu ne bakkanam tam da doon bég da doon kontaan moom lool ci dégg ci seen ay jeexit ak ci seen ay mbir daf cee kontaanoon lool mu ne wa fi asnaa'i ma qadaahu min umrihi ra'a ru'ya istadalla biha ala bulughihi li matlabihi wa zafarihi watma anna sadruhu bil xusuli bima ammalahu wa sakana raw'uhu bil bisharati allati basharathu bil wusuli ila ma ammalahu wala zala ala zalika al xaal mu ne ci lag la moment boobu nag précis maanaam dafa gént goo xam ne daf koo tegtal ne moom lam bëgg dana ko ami ji te loolu moo dalaloon xelam ci xam gi mu xamoon ni yem doon mébét yëpp dana ko mujj am tiitaange mag yooyu yëpp jaaxle yooyu mu jaaxle woon lépp dañ ndax yëg gi mu yëgoon ne lépp lu mu jëblu dana ko mës a àggale ji ci sababu gént googu mu géntoon mosul dañ nag ci situation boobu mu nekkoon di wut lu baax waaye wasaiqul ilahi yuharriku wajdahu hatta ijtama bi saydina cheikh radiallahu anhu fii madinati wajda mu ne nag yàlla mi nga xam ne moom mooy orienté ku ko neex loolu moo ko màng ba mu dajee ak saydina cheikh radiallahu anhu ci madinatu wajda dëkku wajda ci la daje moom saydina cheikh mu ne xiina kaana cheikhu radiallahu anhu qaafilan min xadrati tilmisaan qaasidan il xadrata alfasiyata li ziyaarati darihi l idrisi quddisa sirruhu li mulaqaati man yaquzu bi yadihi min alqawmi wa yatashawwafu lil usuri alayhi fi kulli yawmin mu ne nag mi ngi dajeek Seydina Cheikh ci jamono ji nga xamante ni moom Seydina Cheikh mi ngi dëpp bàyyi ko Tilmisaan di dem Faas ngir ziyaare ji rawdu Seyd Mawlaay Idris foofu la daje ak moom Seyd Ali Harazim Barada kon nag gis nga Seydina Cheikh radiyallahu anhu daje na ak moom gisante nañ ñoom ñaar Seydina Cheikh maanaam jox ko ay secret jëriñ ko Seyd Ali Harazim tam kontaan ci gis gi nga xam ne moom la gisanteeg Seydina Cheikh radiyallahu taala anhu moo tax Tijaani ibnu Baaba wax la ne la wa min tilmisaana nawantiqaala ila abi samghuni wa shalaala fi aami 96 artaxal anha ilayhima bi ahlihi wa hal wa saafara cheikh ila tawaati li ajli aarifin lahu muwaati wa kazaka saafara ila ibni al-arabi tilmizihi hibbi rafici almansibi wa huwa allazi wassa alayhi almustafa salla alayhi allahu man lahu stafa mu ne wa min tilmisaana wala nga ni wa nawaa moom Seydina Cheikh yéene na jublu na maanaa qasada jublu na al intiqaalahu ak toxoom min tilmisaana bàyyeekoo tilmisaan ila abi samxuun jëm ci ab dëkk bu tudd abi samxuun wa shalaala ak shalaala mi ngi fa dem kañ nag mu ne fi aami sittatin ci atub juróom benn wa tisina ak ci juróom-ñeent fukk te mooy année 1196 irtaxala ci la laxasee anha bàyyeekoo tilmisaan ilayhima jëm ci abi samxuun ak shalaal bi ahlihi ànd ak waxalla te mu wàcc boog sax bi ahlihi ci ñoñ waa dëkk booba wala mu ànd ak maanaa ay ñoñam moom Seydina Cheikh radiallahu anhu waaye wa saafara mu tukki a cheikhu sëriñ bi ila tawaat yi jëm ci dëkk bu tudd tawaat lu tax mu ne li ajli aarifin ngir ab aarif billaay ko xam yàlla koo xam ne lahu ñeeloon na ko mu waati ak dëppoo mook Seydina Cheikh kazaaka niki noonu saafara ci la tukkee
ila ibn al arabi jëm ci taalibeem boobu mooy ibn arabi ad-damrawi tilmisihi kadi ab taalibeem alxibbi kadi ab soppe arrafiil mansibi ku di aji yëkkati ku ci daraja wa huwa te moom allazi mooy ki nga xam ne wassa dénkoon na alayhi ci moom al Mustafa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko dénkoon Seydina Cheikh moo tax mu ne salla yàlla na julli alayhi ci moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam allahu yàlla man yàlla mooy ki nga xam ne istafa tànn na lahu ñeel yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yàlla na yàlla julli ci moom. kon nag Seydina Cheikh gis nga fii nee na la dafa toxu ginnaaw gi bàyyee ko tilmisaan dem ci abi samxuun ak shalaala moo tax mu ne la gis nga abi samxuun mi ngi bokk min xusuuri sahraa ash-sharqiyati moom mi ngi bokkoon ci maanaam njëndu yi nga xam ne pale yi nga xam ne ñoo nekkoon ci sahara shalaala ci boppam mook abi samxuun seen diggante ñoom ñaar 17 kilomètres moom moo ci dox foofu nag la maanaam li tax ñu tuddee ko maanaam abi samxuun mooy dafa am benn aarif billaay bu mag boo xam ne mi ngi tuddoon sayidi abi samxuun moom nitu yàlla la woon bokkoon ci saalixiina yi kooku nag moom moo dëkkee woon pale boobu moo tax ginnaaw bi nga xamee ni faatu na ñu tuddee ko tuuru pale boobu di wax maanaam qasru abi samxuun loolu nag fekk amoon na sax ay tuur yu jiitu waaye ginnaaw moom ba mu fa dëkkee ba jóge fa dañoo jël tuuru dëkk ba moom le ko moom mu maanaam moom tuuru dëkk boobe bu ko defee Seydina Cheikh radiallahu taala anhu nekkoon na foofa nag daan fa def xalwa daan fa jaamu yàlla ci jaamu yàlla googu ci la amee fatxu donte mosul koo ñàkk fa la gisanteeg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam donte mosul tàqaliko ak moom moo tax mu ne wa hiya ibaratun an baytin saghiratin musaqafin bi qashafin naxiil wala yazidu uluwuhu an qaamati l insana illa bi qalil mu ne abi samxuun foofu Seydina Cheikh doon nekk doon fa dugg xalwa mu ne benn néeg bu ndaw la woon boo xam ne dafa amoon plafond yoo xam ne ci ay banti xobi tàndarma ak yooyu lañ ko defaree woon waaye kawewul loolu ndax lim sutee nit bëriwul maanaam foofu Seydina Cheikh doon dugg la mu sutee nit bëriwul te itam boo xoolee maanaam ay 4 mètres yooyu la longueur bi toll largeur bi ci ay 3 mètres lay toll nga xam ne daal maximum daal 20 personnes ñoo mën a xaj ca biir foofa nag Seydina Cheikh radiyallahu anhu daan na fa duggi xalwa doon fa jaamu yàlla ni ki noonu itam Seyd Arabi ad-Damrawi daan na fa nekk daan fa jaamu yàlla moo tax ñu mujj koo tuddee maanaam foofu Seydina Cheikh nekkoon ñu tuddee ko ad-Daarul Bayda noonu la mujjee tudd moom Seydina Cheikh radiyallahu anhu kon gis nga foofu la nekkoon doon fa jaamu yàlla moo tax naazim bi ñëw tudd ko fii moo tax wax jum wax nag ne moom Seydina Cheikh radiyallahu taala anhu wa saafara cheikhu ila tawaati li ajli aarifin lahul muwaati ni dafa dajeeg benn aarif billaay boo xam ne mook Seydina Cheikh dañoo dëppoo al arabi ibn saih nee na moom ci taalibi Seydina Cheikh yi jëlee ni ci ñoom ci waa saxraa yi ñu ne ko maanaam ñu ne ko waajooju nga xam ne nitu yàlla boobu nga xam ne Seydina Cheikh daje woon na ak moom te mbokkoon ci waa saxraa mi ngi tuddoon Muhammad ibnul Fudayl boo demee ci bi maana itxaafu ahlil maratib alxajuji wax na ca tarjumaam wax ne wa minhum al aarifu alkabir alwaliyu shahir fatihu aqfalil maarif manbaul asrar wa lataif abu abdullah saydi muhammad ibnu fudayl bi tasghir at tuuti min ahli takrarin wax ne min tuwaatal garbiya kaana xaaza saydu min ahlillahi al aarifin wal akabir al wasilin wa xad shadda awalan sayduna radiallahu anhu al rihlata ilayhi wa talaqa minhu uluman wa asraran alxaju ji wax na ne kooku kat moom aarif billaay bu mag la wala bu siiw la nga xam ne boroom yi xam yàlla la ku xam yàlla suñu borom la man baxu asrar wala taif balluwaakoonu ay secret la ak ay sew-sew mi ngi tuddoon Muhammad ibnu Fudayl moom nag mi ngi bokkoon ci waa takrarin ci tawaat la dëkkoon ci Maghrib mu ne nitu yàlla la woon bokkoon ci ñu jokk ba àgg ci seen borom sidna Cheikh radiallahu taala anhu mu ne laxas na dem ci moom te jëlee na ci moom ay secret ak ay xam-xam waaye dinañ gis ne sëriñ boobu itam Seydina Cheikh mujj na koo jox ay secret dimbali ko bu baax a baax loolu tam dinañ ko gis léegi moo tax al arabi ibn saih ne la
summa baxdama rajaa sayduna radiallahu taala anhu min faasin ila xadrati tilmisaan baqiya biha muddatan yastaxiiru almaliku dayyaan xatta qawiya azmuhu ala lintiqaali minha ila qasray abi samghun walshalaala lima araadahu llahu bihi min buluugihi fihima aqsa darajat alfadli wa sana maratibi aljalaala lima sabaqa fi ilmi llahi taala min kawnihima maxalla fatxihi wa matlaa saadihi wa najhihi. mu ne Al-Arabi ibnu Saih nee na ginnaaw bi nga xamee ni suñu sëriñ Seydina Cheikh Ahmad Tidiane radiyallahu taala anhu bàyyeekoo na Faas jëm Tilmisaan dafa sax di ñaan yàlla mu tànnloo ko rek ci la yàlla bëgg mu jëm ca ginnaaw gi la takku toxu bàyyeekoo maanaam Tilmisaan jëm ci maanaam ñaari njënd yooyu te mooy abi samxun ak shalaala. mu ne nag loolu li ko waral mooy yàlla dafa namoon moom Seydina Cheikh martabaam yi gën a kawe mu jotee ko foofee. moo tax loolu ci xam-xamu yàlla la jiitu woon te ak nekk gi nga xam ne foofu dafa nekkoon di place bi nga xam ne moom Seydina Cheikh radiyallahu anhu foofu la ko alfathul akbar war a dikkalee donte mosu koo ñàkk. moo tax Al-Arabi ibnu Saih ne Seydina Cheikh ginnaaw gi la laxas bàyyeekoo Tilmisaan ci année 1196 ba nga xam ne bàyyeekoo na Tilmisaan mu ne fastawtana awalan bi ahlihi qaryata shalaala al maarufati al mashhura. ginnaaw gi moom Seydina Cheikh ak ñoñam ca lañ dem dëkk maanaam shalaala nga xam ne xam nañ ko. mu ne nag ginnaaw loolu nag ci année 1199 moom Seydina Cheikh ci la dem ci abi samghun nga xam ne luñ barkeel la wa baqiya bihi ila an intaqala bi ahlihi ila alxadrati alfasiyati zahira allati ahala allahu turbataha li dammi jussatihi alkarima tahira. mu ne ginnaaw gi nag ci la bàyyee ko foofu dem Faas ndax Faas mooy place bi nga xam ne foofu la yàlla décidé woon ci ne Seydina Cheikh radiallahu anhu foofu lañ koy denc. wa fi hadihi almuddati allati aqamaha bi abi samghun safara ila tawatin bi qasdi ziyarati ahli alxayri biha wa mulaqatihim wa xusuusan al-aarifa billahi sayidi Muhammad ibn al-Fudayl al-mutaqaddimu zikri al-mushaar ilayhi fi nazm. mu ne moom Seydina Cheikh radiyallahu taala anhu moment bi nga xam ne mi ngi nekk abi samghun daan na fa jógee di dem tawaat doon ziyaara ji benn nitu yàlla bu nekk foofu te waxoon nañ ko mooy Muhammad ibn al-Fudayl nitu yàlla bu mag boobu Seydina Cheikh doon dem doon ko ziyaara ji. moo tax Al-Arabi ibnu Saih dellu ne la wa mimma sami'tuhu min as-siqaati al-fudalaa'i min ashaabihi as-sahraawiyyiina wa xafistuhu bitaqyiidi anna sayyidina radiyallahu anhu kaana kataba ila haadha as-sayyidi awwalan kitaaban yatlubu minhu fiihi shay'an min al-asraari falam yujibhu an zaalika al-kitaab raghbatan minhu fi al-luqyi wal-muwaajahati bil-xitaab fa arafa sayyiduna radiyallahu anhu muraadahu fa baadara min hiinihi ila ijaabatihi fima qasadahu minhu wa araadahu fa amila rihlata ilayhi wa saara hatta intaha ila mahallihi wa xayyama alayhi. mu ne moom Seydina Cheikh radiyallahu anhu ginnaaw te loolu Al-Arabi ibnu Saih nee na lenn ci ñi nga xam ne ay borom xam-xam yu sax seen xam-xam la te ñu nekk ci taalibe Seydina Cheikh yi dëkkoon Sahara nettali nañ ko ne ko Seydina Cheikh avant moo dajeeg sëriñ bi daf ko bind benn lettre doon sàkku ci moom ay secret waaye sëriñ boobu tontuwu ko waaye ñàkk tontu ko du dara lu dul ne dafa bëggoon gisanteeg Seydina Cheikh nga xam ne bu ko tontuwul Seydina Cheikh dana ñëw gisanteeg moom. mu ne ndax dafa bëggoon jariñu ci kanamu xool xar kanamu Seydina Cheikh radiyallahu anhu moo tax nee na bi nga xamee ni moom sëriñ boobu bañ na koo tontu ngir bëgg a dajeeg moom Seydina Cheikh comprendre li nga xam ne moom la sëriñ boobu namoon moo tax Seydina Cheikh dimbali ko ci loolu daal di voyagé ñëw ci sëriñ booba ba ñoom ñaar ñu gisante Seydina Cheikh toog fa moom tuuti. moo tax Al-Arabi ibnu Saih dellu ne la fa lamma qada alwaajiba min ziyaratihi wa muwasalatihi utxifa minhu bima kaana sababa fi rihlatihi ilayhi wa wifaadatihi wastafaadahu wa aydan xasba ma fi ljawahir min saydina radiallahu taala anhu baxda asraari tariq wa cheyan min al ulumi al azwaqi wa tahqiq. mu ne ginnaaw bi nga xamee ni Seydina Cheikh dem na ziyaare ko ba pare ba daal di jokkoo ak moom Seydina Cheikh sëriñ ba jox ko la nga xam ne moo taxoon mu ñëw foofa. waaye nag mu ne du loolu kese de ndax Seydina Cheikh ci boppam sëriñ bi jariñoo na ci moom ay secret ci mbirum tarixa dajee na maanaam jariñoo na ci Seydina Cheikh ay mbir yoo xam ne mbirum zawqu la
ak mbirum taxqiq ci maqaama jëlee na ko ci Seydina Cheikh. Seydina Cheikh jëriñ na sëriñ boobu bu baax a baax te sax lii daanaka amul benn sëriñ boo xam ne Seydina Cheikh gis na la lu mooy jëriñ na la ndax ñoom daje giñ daje ak Seydina Cheikh rek dañ cee jëriñu zahiran wa batin ñoom ñëpp dañoo jëriñu ci Seydina Cheikh radiyallahu anhu moo tax al arabi ibnu saih dellu ne wa balagani anna Seydina radiyallahu anhu laqiya bi tawaatin fi wijhatihi hazihi ba'da ar-rijal wa huwa ghayru al-awwal wa kana min ahli al-unsi wal idlal fashtara minhu shay'an min al-asrari bi 13 mahbuban min qaalisi zahabi nudaar moo tax al arabi ibnu saih ne Seydina Cheikh radiyallahu taala anhu ba mu demee tawaat daje na fa ak ci ñeneen ñoo xam ne bokkul ak kii mu nga xam ne moom la tuddaloon Seydina Cheikh daje na fa ak ñeneen ba sax am na ci kenn koo xam ne Seydina Cheikh jëndee na ci moom ay secret ci lu toll ci 13 ci dinaaru mahbub Seydina Cheikh jënd ko ci moom maanaam jënd ay secret ci moom waaw moo tax al arabi ibnu saih dellu ne wa fi hadihi al muddati allati aqaamaha bi abi samghun aydan saafara ila taazata bi qasdi mulaqaati saahibihi wa tilmizihi al aarifi al akbari alwaasitati almuazzami al ashhari sayidi muhammad ibn al arabi damrawi attaazi mu ne moom Seydina Cheikh radiallahu taala anhu bi nga xamee ni sax na abi samghun dafa voyage dem Taza bi mu demee foofu dafa bëggoon daje ak taalibeem boobu nga xam ne borom xam-xam la aarif billaay bu mag doon maanaam ki nga xam ne moo ko doon nekkoon intermédiaire am ci diggante gi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy Sayyid Arabi ad-Damrawi at-Tazi mu ne Seydina Cheikh daje na ak moom ci Taza ndax li annahu kaana fi zalika alwaqti min akbari ashaabihi wa xaasatihi min ahbaabihi wa kaana li Seydina radiyallahu taala anhu mazidu i'tina'in bi sha'nihi li anna an-nabiyya sallallahu alayhi wa sallam awsaahu bihi mu ne moom Seydina Cheikh radiyallahu anhu dafa dem dajeek moom ndax moment boobu al arabi ad-Damrawi mi ngi bokk maanaam ibn al arabi ad-Damrawi mi ngi bokk ci taalibi Seydina Cheikh yi gën a mag bokk ci ñi nga xam ne dañoo am particularité lool ci Seydina Cheikh radiyallahu taala anhu bokk ñi nga xam ne Seydina Cheikh daf leen bëggoon ndax Seydina Cheikh mu ne moom ci ibn al arabi ad-Damrawi Seydina Cheikh daf doon sonn ci ay mbiram ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko dénkoon moo ni ko woon na nga jàpp ci loxoom mu ne loolu tax fa kaana radiyallahu taala anhu yazuruhu fi xayaatihi wa baxda mamaatihi fi qabrihi moom ginnaaw bi nga xamee ni faatu na moom ibn al arabi ad-Damrawi Seydina Cheikh radiyallahu taala anhu dafa doon dem di ko ziyaare ji ci bi muy dund ak bi mu génnee àdduna doon na dem di ko ziyaare ji moo tax al arabi ibn Saih dellu ne la ci biir nag xasida bi di nga ci gis yoo xam ne ay sew sewlo yoo xam ne yu am solo la te maanaam Tijaani ibn Baba daf koo indi moo tax mu ne la bu njëkk bi ci yi nga xam ne dinañ ko remarqué mooy ne mu ne fii jam'ihi bayna abi samghun wa shalaala ndax walam yazkur fi ljawahir illa aba samghun li kawnihi huwa wa shalaalatu kal baldati alwahidati li taqaarubihima mu ne lu tax maanaam Tijaani ibn Baba tàqale abi samghun ak shalaala ci biir xasida bi mu ne ndax loolu li tax mu am solo ndax mu ne ndax boo demee ci jawahirul maani da ngay fekk ni abi samghun rek lañ fay tudd waaye duñ tudd shalaala ci biir ngir ñoom ñaar ni ñu jegee nag comme niñ ko waxee woon 17 kilomètres rek moo dox ci leen diggante moo tax mu ne waqad alimta mimma sharaxna bihi kalaamahu rahimahullah taxqiqa saabit min zalika fa lillahi darru naazim rahimahullahu taala fi ifsaahihi bi zikri shalalati fi haza al bayt wa bihi yu'rafu shiddatu i'tinaihi wa sa'atu ittilaihi rahimahullah wa qaddasa sirrahu kon nag mu ne lii boo dégloo li nga xam ne chara nañ ko ci abi samghun ak ci shalaala mu ne di nga xam ndax waroon nañ ko tudd wala waruñ ko tudd te loolu tontu bi mooy dañ ko waroon tudd effectivement moo tax mu ne kon moom daal mi ngi yéem ci ni mu sonnee ci taalifam bi ci ni nga xamee ni noonu lay teqalee dëkk yi ak ni nga xam ne noonu lay leeralee mbir mi ndax maîtriser gi mu maîtriser fànn yi nga xam ne moom la nekk di ci wax moo tax mu ne beneen bi mooy wax ji mu wax ne li ajli aarifin lahu muwaati ndax mu ne fa inna fi qawlihi muwaati isharatun ila annahu min ashkalihi radiyallahu anhu adrabihi almutaahilina li an yaquza anhu wa yaquza anhum wa yaquzu anhu faktafa bi lafzi muwaati an tasrihi bi zalik wa huwa min lataifihi inda man ansafa bila shakkin mu ne wax ji mu wax tam ne li ajli aarifin lahu muwaati maanaam Seydina Cheikh fekk na fa ab aarif billahi boo xam ne mu ne ñoom ñaar dañoo dëppoo woon mu ne xoolal li mu wax ne lahu muwaati yi kese
ndax bëgg gi mu bëgg a leeral rek ne kooku ku niroo woon ak Seydina Cheikh la maanaam mook Seydina Cheikh méngoo woon nañ ndax Seydina Cheikh jëlee na ci moom te moom tam jëlee na ci Seydina Cheikh mu ne waaye ngir bañ a wax loolu mu wax rek ne lahul mu waati mu ne loolu mi ngi wane itam ni mu maanaam xamee mbir mi ak ni mu mënee sellal li muy bind mu ne wax ji mu wax tam ne lahul mu waati des na ci am beneen dégg mu ne wa hiya anna haza sayida ala ma haddasani bihi siqaatu min qasati al ashaabi al waaridina alayna min zawiyati ayni maadi saanaha allahu wa asna burhanaha ala amruhu ba'da wafaati saydina radiyallahu taala anhu illa an axaza tariqahu hazihi al muhammadiya wa saara ilayhi taqdimu fiha fantasharat ala yadihi mu ne li mu wax ne lahul muwaati mu ne dafay junj lenn loo xam ne mu ne moom al arabi ibnu saih lenn ci taalibi Seydina Cheikh yi nga xam ne ñëwoon nañ ci aynu maadi mu ne ba mu ñëwee jariñoo na ci ñoom loolu te mooy ne sëriñ bi nga xam ne moom la fa Seydina Cheikh daje woon mooy ki mu wax ne li ajri aarifin lahul muwaati mu ne moom Seydina Cheikh ginnaaw bi mu fi jógee sëriñ boobee mujj naa nekk ci muqaddami tariqa bi ba tariqa bi jaaree ci tasaaroo ci loxoom mu ne kon loolu mu wax ne lahul muwaati mu ne loolu li muy wane mooy ne bi maana sëriñ boobu mujj naa dëppoo ak Seydina Cheikh ci mbirum yoonu yàlla bi ba tënku ci tarixa Seyd Cheikh Ahmad Tijaani radiyallahu taala anhu kon loolu gis nga ay wax yu am solo la te itam comme li nga xam ne doon nañ ko wax sànq ne maanaam al arabi ibn al arabi ad damrawi que ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko dénk Seydina Cheikh loolu lu siiw la ndax boo demee ci al ifadatul ahmadiya lil muridi saadatil abadiya nga xam ne Seyd Tayyib Sufyaani moom moo ko taarif wax na ne Seydina Cheikh radiyallahu taala anhu moo wax ne awsaani sallallahu alayhi wa sallama ala Seydi Muhammad ibn al arabi wa xaala li lahu xaqun alayka mu ne Seydina Cheikh radiyallahu taala anhu moo leen wax ne leen maanaam yonent bi sallallahu alayhi wa sallama moo ma dénk al arabi ad damrawi ibn al arabi ad damrawi te wax na ma ne moom dafa am xaq ci yow moom ibn al arabi ad damrawi radiyallahu taala anhu moo tax moom al arabi ibnu saih mu dellu ne la walam yataarad fi l jawahiri li zikri safari cheikh li taazata bi qasdi mulaqaati tilmisihi ibn al arabi al mazkur wa zakara zalika saaxibul jaami walam yataarada mahan rahimahumallahu li zikri l wasiyati min annabi sallallahu alayhi wa sallam wa hiya mimma sabata bi tawatur an cheikh radiallahu taala anhu bila raybin wallahu almustaan mu ne boo demee ci jawahirul maani mu ne tuddul voyage bi nga xam ne moom la Seydina Cheikh voyage yi woon dem Taza daje fa ak Muhammad ibn al arabi ad damrawi mu ne waaye loolu borom jaamiul mushri tudd na ko mu ne waaye li nga xam ne ñoom ñaar ñëpp tudduñ ko boo demee ci jaamiul mushri doo ko fa fekk boo demee ci jawahirul maani doo ko fa fekk te loolu lu sax la ñu jëlee ko ci taalibi Seydina Cheikh yëpp mooy dénk gi nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko dénk Seydina Cheikh ne ko nang ma jàppal ibn al arabi ad damrawi ne ko moom dafa am xàq ci yow mu ne loolu boo demee doo ko gis ci ñaar yooyu ci téere yooyu yëpp te loolu lu siiw la loo xamante ni ku nekk war na cee bàyyi xel kon bu ko defee incha allah kon ñu yem foofu ba beneen yoon incha allah ñu continuer allahuma salli wa sallim ala habibi rabbil alamin sayidina mawlana muhammad xayril alamin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam